xam ngeen ni mën a gi dafa bari lool ci réew mi waaye waa jàngee moo gën a wóor kii àddinaa ko nangul dafa mën a seet dafa mën a ñaan soxna Nafi Guèye surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru jinne mooy maamam te la ca maam sët moo koy donn dafay seet dafay ñaan boroom xam bi waaw soxna Nafi Guèye woo ko ci numéro téléphone bii di 70 532 22 83 fépp foo munti nekk ci àddina bi dalay seetal génne la ay sarax soxna Nafi Guèye macha allah soxna Nafi Guèye boo ko làmbee doo xool keneen ndax xam-xam bu wér te wóor. waaw sama frère yi presse bi yëpp maa ngi leen di ziar nag di leen wax jërëjëf encore ci saa su ma soxlaa rek ngeen ñëw teewe ñu ànd ak ñun gunge ñu vraiment ci li nga xam ne que ñun ñëpp moo ñu soxal mooy culture donc ak leneen lu ci ginnaaw culture donc kontaan naa trop ci seen teewaay fii. ok ñu ñëwaat tuuti rek ci li nga xam ne moom moo di album international bi bëggoon nañ nga ñëwaatal su ginnaaw ba nga defee li nga xamante ne bi moom moo di séance d'écoute bi léegi nii. waaw sant yàlla rek sant yàlla bu baax ànd ak suma frère Aaron Otignon et le jërëjërëm baan donc mu wóor na ne que tey jii liggéey rek moo am solo et tey am naa mbégte le fait que ñu jël album bi ñoom ma wax leen ñu nangul ma ñëw sama dëkk ak équipe bi yëpp jógee ba Berlin donc ñu dégloo ndoor album bi je pense que ne que comme li ma wax sànq rek su ma waree def dara damay def ba pare après ma jox ñi ko war a déglu ñu déglu ko donc suñ ko dégloo nag ñoom ñooy xam exactement par rapport que projet bi xam nga lan lañ ci sentir wax ma nga xam ne li ci sama kanam it dama leen di topp ci loolu. ok ñu gis ne projet bi da nga ko séq ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di bitim réew waaye tamit nag li nga xam ne moom moo di lancement bi ñoom ñu bàyyi seen dëkk nga ñëw defee ko fi nga xam ne moom moo di sa dëkk Sénégal lan moo waral loolu. waaw déjà maa ngi leen di remercier damay remercier Aaron ci loolu le fait que bi ñu waxtaanee ma ak moom avant équipe bi donc en tant que doomu Kaolack dëkk Kaolack juddoo Kaolack yaroo Kaolack aussi ñu jox ma cër lool Kaolack ma delloo leen ko aussi donc tey jii dama ne Kaolack ak Dakar benn la donc mooy Sénégal moo tax tey jii nii da ngay gis ne que tey fii ci Almadies la ñu defee séance d'écoute bi et war fee jouer vendredi bii gannaaw suba le 8 ñu ngi fii 10 heures ci guddi ba minuit donc pour présenter album bi encore en live parce que da ngeen ko déglu mais dañ koy jouer fii en live maanaam vendredi incha allah le 8 donc ba nga xam ne dama ko partager ak moom donc wax leen donc ñoom ñu am cër déggal ma ñu ñëw jënd suñuy billet d'avion fi ñu dëkk lekk naan ndax fii moom taraanga fii la fekk baax et donc le fait que ñu nangul ma ko rek c'est quelque chose donc après nag ñu jëm ci phase boo xam ne que mooy phase su préparer tournée bi incha allah. d'habitude ñu gis ne album international yi ñi koy def ñu bëri ñëpp seen son la ñuy jël ñoom kese mais yow dañoo gis ne ci biir album bi gis nañ ne am nga ay invité yoo xam ne ku si nekk da nga ko cërale benn son ku ci mel ni Sidi Diop ku ci mel ni Pape Diouf ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen lan moo waral ku si nekk cërale ko benn son boobu. Baba Maal donc loolu cër la en fait xam nga musique géej la musique da ngay partager musique moom laa wax saa su ne et musique du xeex musique du fast course musique du reyante musique luy jógee ci xol la war a dem ci xol c'est-à-dire que kenn ku ci nekk tey li nekk ci sa poos soo ma ko waxul man xamuma ko li nekk ci sama poos yow su ma la ko waxul xamoo ko donc noonu la musique mel musique sottantey xalaat la aussi yaatal soo yaatalee yàlla day ubbi xéewal yi mais soo fermé yàlla day tëj bunt yi et je pense que ne que li am solo ba am solo mooy yaatal dundu dëgg liggéey te xam ne que Sénégal su ci benn nit amee ndam rek Sénégal a am ndam moo waral tey jii may jël sama rakk yi nga xam ne que amaguñu chance su def album international bii mooy sama deuxième album international donc ma invité leen ci donc vraiment di leen remercier encore ci le fait que ñoom ñu bokk ci donc loolu sant yàlla la man sama yoon loolu la quoi waaye. bu njëkk ku gisoon Bakane da ngay gis Alé ci côté gis Khadim ci côté tey ji nga génne album international ñu gis ci Alé mais gisul ci Khadim lu waral loolu. waaw en fait album bi may def voix Alé je pense que ne que moment boobu Khadim mënuma ko woon jot te yàgg na et li may wax rek sama waxu dem mooy sama waxu tey Alé ak Khadim su may rakk lañ
xam nga dara li gën a neex mooy nga jël say millions dem fay studio fay musicien fay vidéo ak suivi bi nga jël ñu kenn xamul nga boole leen ci may leen sens ñu xam leen donc je pense que ñooñu wàcc nga ak ñoom dañoo am carrière tey jii aussi ci sama yoon tamit dafa am lu ci nekk lu may soxla sooy gis maa ngi jël ci morceau Pape Diouf am na luñ ci cabaxal tuuti voix ale donc juste que idée bu ñoom ñuy am la donc ci côté liggéey bi donc ça n'a rien à voir ak par rapport relation bi ma am ak ñoom suba su ma soxlaa Xaadim donc te soxlawuma aale parce que lii du albumu aale ak Xaadim albumu Bakane la donc moo tax juste que def loo xam ne que li nga xam ne loolu laay sentir la parce que àdduna aussi loolu la kenn ku ci nekk da nga am carrière kenn ku ci nekk aussi da ngay def li nga xam ne que yow loolu nga sentir donc man aussi tamit noonu laay defee li ma sentir ci sama carrière bopp. aca Bakane ñu gis ne tu fais partie des monuments de la musique je dis pas que sénégalais mais africaine donc boo waxee dañ lay bàyyi xel dañ lay déglu ñu gis benn phénomène boo xam te ne dafa xew fi ci musique sénégalaise mooy léegi gaaruwaalante yi li nga xam te ne te yaa ngi koy wax léegi yaa ngi naan musique du xeex du gaaruwaale du rayante donc ñu gis ne dafa am benn phénomène boo xamante ne bi léegi mi ngi daw ci li nga xam te moom moo di musique sénégalaise mooy que xeex bi ak gaaruwanteel ba barki démb rek yaa ngi dégg si Wally Seck wax na ci kaw seen ne njàpp yow ak sa patron yëpp samay fils ngeen donc mu jur benn polémique bu mag lan ngay xam ci loolu. barki démb. ah oui non sérieusement dégguma loolu nag su ma waxee rek te yàlla tax xam nga man nag dama nekk loo xam ne que du ma wax lu ma gëmul. mais globalement quoi. globalement mooy. waaw su ma amee lu ma leen di conseillé ñoom ñëpp dañoo war a bokk ndey ak baay ñoom ñëpp dañoo war a dund lu sincère ñoom ñëpp dañoo war a ànd boo xam ne ànd nawle la il faut pas que li ñuy won écran bi du ñu dund loolu man su ma amee li may wax mooy nañ leen dund rek dëkk parce que ku ne di nga yëngu ku nekk di nga mos yow yaay xam naka ngay mosee mais bu dara warul ñaaw man avant may am studio fekk naa fi yeneen studio mais tey am studio taxul ma wax yeneen studio yi dara loo xam ne que waruma leen ko wax parce que avant may am studio dama doon dem ci ñoom je pense que ce qui est important mooy ñun ñëpp ñu ànd bokk ndey ak baay te xam ne que musique sénégalaise su jëmee kanam rek ñun ñëpp ñoo avancé waaye. alors juste Bakane d'abord ñu ngi leen di félicité ci album en fait question bi ma bëggoon posé mooy dañu daan gis bu fekkee da nga daan def ay son sa voix da ciy génn. waaw duo yi da nga ciy génn te loolu dafa dem ba marqué sa empreinte ci musique bi nga xamante ne moom ngay def ba sénégalais yi tàmm sa voix. alors album bi dégg nañ ci quelques titres mais dégg ñu si sa voix jóg lan moo tax choix boobu. waaw choix bi mooy album international lay def sooy xool ñi ma ci invité sax seen voix bariwu ci et maa ngi jëm incha allah su ma yàlla reyulee fu sori. waaw te incha allah su ma yàlla reyulee di ngeen ci teg seen bët dafa am loo xam ne que li may liggéey damay ànd ak suma partenaire ku ci nekk ñoom ñu wax seen xalaat ma wax sama xalaat et te je pense que ne que loolu ku fi ñëw vendredi le 8 di nga gis live bi lan moo waral projet bi et beneen bi ci tegu mooy album bi may def mbalax pour Sénégal national ak bi may def international du benn. donc moo tax tey ñu concentré wu un peu par rapport am idée boo xam ne que ak Aaron donc jëm ci suivre benn yoon boo xam ne que yoon boobu dina nekk benn yoon boo xam ne lu positif lay nekk donc jox ko askan wi donc bokkut ak nag suba maa ngi pareel samay fans ndax gëj nañ maa gis ci marché local bi donc pour pare génneel leen dara quoi Aaron. How are you? Good, thank you. Yeah. What is your relation for your friend Bakane Seck? Yes. Well, it's two musical families coming together. We met 3-4 years ago now. So this is a long journey, and we hope that it will continue for a long time. En français? C'est difficile pour moi. I cannot speak English. Ok, so j'ai dit. On y raconte 2018 et c'est deux musiques famille de musique viennent ensemble et on y continue pour à long terme, j'espère, pour faire la musique ensemble. Thank you. Cool, merci.